أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. mbokk internet yi, macha allah fa tabarakallah, comme niñ ko daan defee ak yéen ci suñu chaîne bi di xam-xam alquran, di leen indil waxtaan yu am njariñ di ko def ak yéen bët bu set. waaw di nuyu bala ñuy commencé it ñi nga xamante ne ñu woo ci barab bu ne di ñu ziyaara, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ñaanal jàmm, yàlla musal ñu si mbooleem musiba ak balaa. mbooleem ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi, yàlla na leen fa suñu borom jëlee wa tabarakallahu, moom mi nga xam ne mooy maye jàmm may leen jàmm, te yàlla bu leen defati lu leen fay delloo. ñu nekk ci lali hôpital yi, suñu borom subhanahu wa taala saafaral leen seen yaram, delloo si leen ci ñun ñi. yàlla musal ñi nga xamante ne ñu ngi ci yoon yi tukki ak ñu nekk ci jaww jeeg ñëpp, yàlla musal leen. ñu génn àddina way làqu yi, yàlla suñu borom subhanahu wa taala yërëm leen, xare leen ci àjjana yu gën a kawe. macha allah fa tabarakallahu, comme jot gi amul ndax itam nit ñi yàkkamte woon nañ ko, comme secret yi nga xam ne moom lañ doon dugal fan yii nag xawoon nañoo taxaw, waaye nag ngeen bañ ñoo jàppal dara te xam ne yitte yi moo ko dul mate. ndax itam boo xëyee ci liggéey bi am na yu bari yoo xamante ne du mën a mat, waaye nag lu mën di xew ngeen jéggal ñu bu baax a baax te xam ne doomu aadama moom matut, lépp lu nit am rek ci yàlla lay jógee. yal na ñu yàlla defal jàmm, defal ñu tawfeex ak taysiir. suñ mbokk yi nekk bitim réew itam fàttewuñ leen, yal na leen fa suñ borom dimbale, saxal leen fa ci jàmm ba indiwaat leen fii ñu nekk ñun ci jàmm. yàlla mën na ko, yal na ko yàlla def. waaw mbokk yi, comme niñ ko daan defee ak yéen, tey nag liñ indi leen muy secret bu am doole, am njëriñ lool ci dindi gàllankooru doomu aadama. mbokk yi, ndeysaan àdduna nag ndeysaan dafa métti ba gàllankoor yi bari na. léeg-léeg sax matal sa dépense su kër rek jafe-jafe la, waxatuma la ak yeneen loo yaakaar mu tas. ñu bëgg a tukki yombu leen, loo bëgg a dugal sa loxo rek boo ko ci dugalee loola du sotti. gàllankoor nag dafa yaatu. bëgg a tukki mënoo tukki, gàllankoor la. tukki bëgg a ñibbisi mënoo ñëw, gàllankoor la. bëgg ay kayit mënoo koo am, gàllankoor la. ak loo xam ne rek yaa lépp loo mën a bëgg rek loola sottiwut. yooyu gàllankoor yëpp, moo xam feebar la, moo xam jafe-jafe la, moo xam liggéey bu ne ci yaram la, lu mën di doon ci doomu aadama bi te sonal ko, macha allah fa tabarakallahu, secret bi incha allah boo ko defee suñ borom subhanahu wa taala mën na laa musal. ndax itam doomu aadama mënut, yàlla rek moo man. waaye nag secret yi comme dañ koo mool ba fi, bëgg nañ di ko partager ak yéen ba fu waay nekk fu ne di ko mën di defal boppam. képp ku ko mënut it bu ñu wooyee incha allahu rabbi tabarakallahu, bu jot gi amee ñu jëflante ci ak yow. mbokk yi nag di wax rek, képp koo xam ne cat dafa ne ci yow, wala gàllankoor yu bari, wala feebar yu bari, loo jugee dem ca la ca des. feebar boo jugee dem ca la ca des, jafe-jafe boo jugee dem ca la ca des. bëgg a denc soxna mënoo denc soxna, ndeysaan koo am 2 fan 3 fan tàggoog moom, am lu ne ci yow di la yàqal te xamoo lan la, moo xam rab la, moo xam lu mën di doon te xamoo ko, loolu lépp ci gàllankoor la. mbokk yi, saxal ci secret bi def ko, incha allahu rabbi subhanahu wa taala mi may jàmm dana la musal ci. waaw secret bi nag mbokk yi, da ngeen wut leket. ku am leket baax na, comme ni ñu leen ko wanee ci écran bi. ku mënta am leket it, boo mënee wut siwo nga wut ko, lu mu ci mën di doon daal ne foo xam ne fuñ mën a def ndox la. comme dañuy wane rek, faaw ñu jël leket wanee leen ko ci, ndax moo gën a yomb ci ñun. mbokk yi, gannaaw ba nga jëlee leket nga def ci ndox, mbokk yi ngeen wut xobu poftan, 3 xobu poftan mi ngi nii, ñu wan leen ko ci écran bi comme ñu bañ a réeroo. mbokk yi, benn bu ci nekk ngeen bind, gannaaw ba ngeen ko tàmbalee kun bismillahi rahmaani rahim, ubbi ko ba noppi. benn xobu poftan bu nekk nga bind si isaa jaa nasrullahi ba naasi. mbokk yi nag xanaa loolu yaakaar naa ne ñi xam, yaakaar naa du doon jafe-jafe ci ñoom, waaye ñu wan leen rek ñun ñëpp ñu mën cee jëlee jàng. xam naa nag vidéo bi dana xaw a gudd, waaye nag du dara lu dul wane rek moo ñu si jubal, ndax itam ñëpp bokkuñ yem. comme ni leen ko wanee nii ci écran bi, bismillahi rahmaani rahim, dugal isaa jaa nasrullahi wal fatu boobu ba mu jeex. boo paree nga teg ci saaru tabbat yada abi lahab, boo paree teg ci qul huwa allahu ahad, boo paree teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq,
boo paree teg ci qul a'udhu bi rabbin naas. waaye nag mbokk yi fii li ci jara leeral gannaaw boo koy ubbi ba bind kun, ndax xobu ku ne xam ne xobu poftan yaatuwut ba war a mën a jël lépp, waaye li ngay bind mooy boo bindee kun bismillahi rahmaani rahim benn yoon, boo bindee isaa jaa nasrullahi ba mu jeex jërëtut bind bismillahi rahmaani rahim, ñëwal ci suratu masad yi rek bind ko direct mu jeex, muy tabat yadaa boobu. boo paree ci tabat yadaa jërëtut bind bismillahi rahmaani rahim, ndax bismillahi rahmaani rahim moom ubbikaay la ci lépp. boo nga ko ubbee ci fii rek ubbi waale nga ko ci mbooleem bind mi. waaw boo paree nga tëj ko ci tëj bu gàtt rek, tëj moom yomb na, allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim sax tëj la. boo defee insha allah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin yooyu yi tëj la. bu ko defee boo ko bindee ci gannaaw xob bu nekk ñetti xob lay doon mbokk yi, comme ñu leeral ko ñetti xob lay doon. xob bu ci nekk nga bind ci izaa jaa nasrullahi tabat yadaa qul huwa allahu ahad qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin naas ba ñetti xob yëpp jeex mbokk yi. comme niñ leen ko wanee ñetti xob yi buñ ko bindee ba mu jeex ngeen daal di koy jël dugal ko ci ndox mi, comme nii ñu ko defee nii mbokk yi ngeen jël ko dugal ko ci ndox mi. waaye du loolu rek, gannaaw ba ngeen bindee loolu ba noppi ngeen bind xaatim bii. xaatim bi nag mbokk yi mën nañ ko bind ci kayit, waaye boo gisee ñu bind ko nii ci perkal pour leeralal leen, ndax itam léegoo-léeg mën ngaa bind ci kayit def ci ndox 2 fan 3 fan ndeysaan kayit ga dafay xotteeku. bu xotteekoo nag boo ko sangoo ci sa yaram mu taq ci sa yaram ba ku gis xam ne yow mi nii dangaa laal saafara. te itam bu fekkee na ngay nekk ci dëkk boo xam ne moo xam tukkikat nga wala nga nekk fii ci Sénégal, boo laalee yenn garab bi boo génnee mu taq sa kaw, loolu mën naa te saafara dafa war a selwise. moo tax ñu koy def ci bind, ñu koy def ci perkal. ku mën a am perkal it baax na, ku mën a am kii bu weex it bu mën a bind te set rek baax na. nga bind ci xaatim bi comme nii ñu leen ko bindalee, defe naa ne leer na naññi. ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu jéggalu dañ ko juutaloon, ngeen jéggal ñu. comme mi ngi neen rahmaani rahim kun bismillahi rahmaani rahim, gis ngeen ko nii ngeen bind xaatim bi comme nii ñu leen ko bindalee, defe naa ne leer na ci bëti ñëpp. mbokk yi nag xaatim bi moom it comme niñ ko bindee ci xob yi ngeen bàyyi ci xel, moom it 3 yoon la ñuy bind xaatim bi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. mi ngi nii 3 yoon la ñuy bind xaatim bi, ngeen bàyyi ci xel. mi ngi nii sangat la boo xam ne macha allah képp ku koy def te am gàllankoor ci sa yaram, nu gàllankoor bi man di toll macha allah fa tabarakallahu subhanahu wa taala dina la musal. mbokk yi gis ngeen ko nii, moom it ngeen dugal ko ci ndox mi. ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, ndax itam lii liggéey la boo xamante ne dañ koy tàmbali faaw dañ leen wan rek. waaw ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax, ñu ngeen ko bindee ba mu yegg ngeen dugal ko ci ndox mi. mbokk yi gannaaw ba ngeen dugalee kayit yi ngeen dolli ci lii ñu xam ne bàyyi ngeen ko xel, muy xasum xay. xasum xay nag mbokk yi ku ne xam na ne lu am doole la ci wàllu liggéey. képp koo xamante ne liggéey dafa ne ci yow nga jël xasum xay rek di ko sangoo, bu soobee yàlla incha allahu rabbi nga ne lu bari mi ngi ci toj liggéey. rawatina xobu poftan bi ak secret yi nga xam ne moom lañ ci bind. rawatina itam xaatim bi ñu bind ci perkal, te ku ne xam na ne perkal liñ ci mën a am ci njariñ moom itam. moom it nga dugal ko ci ndox mi mu fekk si leen. waaye nag mu leen fàtte ne lii ci la bokk, waaye comme dafa ne liggéey bi ñuy liggéey mënaguñ ko cee dugal, waaye ngeen ba ci xel bu baax. wan la rek pour ñëpp ngeen bàyyi ci xel. gannaaw ba ngeen ci dugalee xasum xay bi mbokk yi nag lii ngeen bàyyi ko xel bu baax, ndax ñemewut a tee, ñemewuñ ko tee ci loxo, ndax moom neexalut kenn. moom la ñuy wax Garga Mbossé. yaakaar naa ne am na yeneen tur yuñ ko xamee, waaye ñun comme turu Saalum la moom lañ ko xamee. mooy Garga Mbossé, garab goo xamante ne li ko wër lépp ay dég la, gis ngeen. te sax bu doon dég rek mu yomb, waaye dég yu saf la yoo xamante ne benn bu la ci jam rek mën naa ne 3 fan mën na koo toog di métti. muy garabu seytaane koo xam ne seytaane du ko laal benn yoon. te ñu bàyyi ci xel képp koo xam ne da nga yor place booy liggéeyee, wala nga yor kër, wala nga yor oto, wala lu mën di doon, nga fexe ba am ci cat bu ndaw lu tuuti rek def ko ca. booba matériel moom seytaane du ko yàq ba yow man xiyam. buntu kër goo ko gas suul ko fa, wala boo ko fa jëm sax ko fa, mbooleem seytaane yi yëpp bu mënuñ sew ci kër googu dara. ndax moom yaakaar naa dafa làmboo mbóot yoo xam ne xajut ci benn émission, waaye dañ leen ko wan nii rek ngeen ba ci xel bu baax. moom mi ngi nii la mel, ngeen ba ci xel bu baax. ku ko gis nga xàmmee ko, moom it bokk na ci sirru bi. moom rek ay ngëneelam danañ ci ñëw waxtaan ci ak nit ñëpp ñu xam ko. muy garab goo xamante garab gu baax la ci mbiri seytaane. képp ku koy làmboo moom bu soobee yàlla seytaane du la mën a yàqal. moom it nga jël ko comme niñ ko waxee, loxo du ko laal ndax ñemewuñ ko. daal di koy jël dugal ko ci biir ndox mi comme nii ñu leen ko dugalalee. ngeen dugal ko ci biir ndox mi nii mu nekk ci biir.
mbokk yi defe naa ne loolu la ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. noonu ñu ko bindee muy ayat yooyu mu ànd ak noonu lañ koy àndi dugal ko ci ndox mi. gannaaw bu ngeen dugalee lépp mbokk yi ngeen def ci sunguf si ñuy wax sungufu ndimbali. sungufu ndimbali nag ku ko xamul moom ku demee ci jaaykati garab yi moom bu soobee yàlla incha allahu rabbi bu ko fa waxee danañ ko xam muy sungufu ndimbali. moom it nga comp ci as tuut rek comme niñ ko waxee nii daal di ci def comme mu leer. boo ko ci defee mbokk yi ngeen yëngal ko mu nekk loo xamante ne macha allah loxo koy def, waaye nag ngeen ba ci xel dégg yi moo waral loxo du ci ñemee dugg. ku koy defit nga ba xel dégg yi ndax itam dëju saf la. te ki koy sangoo itam nga ba ci xel nga wut lu mel ne kopp wala lu mel ne pot nga def ko ci di ko tànq comme niñ ko waxee di ko sotti ci sa yaram. moom sangat la boo xam ne juróom-ñaari guddi lañ koy sangoo ak juróom-ñaari bëccëg, maanaam bët bi set danga ciy sangu ñaari yoon. noonu nañ ko ñëpp xamee noonu. bis boo xëyee da ngay sangu benn yoon, bu guddi jotee nga sangu benn yoon ba muy juróom-ñaari fan. incha allahu rabbi bépp liggéey, bépp cat, bépp gàllankoor, bépp jafe-jafe bu fekk ci yaram booba bu soobee yàlla keroog dana ko fa abal. mbokk yi nag mu nekk sirru bu yomb boo xam ne noonu lañ koy liggéeyee. képp koo xamante ne rek incha allahu rabbi bëgg na ci, incha allah bu jokkoowee ak ñun incha allah danañ ko ci tegtal ay tegtal yu gën a leer. di wax rek ne nit ñaa ngi ñuy laaj juróom-ñaari sunguf yi nga xam ne moom lañ dugaloon fan yële pour ñu leeralal leen ko. ngeen xam ne loolu ci émission lay xaj. di ngi dégg message yi te ñu ngi gis it commentaire yi liñ ci wax, waaye bu soobee yàlla incha allah bu ko jot mayee rek danañ leeral juróom-ñaari sunguf yi te di leen ci juróom-ñaari sunguf yi sax ndimbali gi ci la bokk. ma sunguf la yoo xamante ne macha allah sunguf yi am doole la ci wàllu ubbikaayu doomu aadama, waaye itam ci wàllu taxsin muy kaaraange doomu aadama. mbokk yi nag sangat baa ngi noonu. incha allah képp koo xam ne rek am nga ay gàllankoor yooyu yegg si sa yaram, mënoo denc soxna wala mënoo denc xaalis wala mënoo am kër wala bëgg nga oto mënoo ko am, bëgg nga tukki mënoo ko am, jafe-jafe yi bëri na, yaakaar gi tas bëri na, jafe-jafe yi taxaw temm, njaboot wër la ak lu mu mën di doon macha allah fa tabarakallahu saxal ci lii ñu leen wan muy secret bii nga xam ne tojtal la bu mag boo xam ne bépp yaram buñ ko def bu soobee yàlla tojtal na lépp lu ca nekkoon. ngeen bàyyi ci xel bu baax comme niñ leen ko waxee. di wax rek seen mbokk seen xarit Cheikh Mouhamed Chérif moo doon dafa yéen waxtaan bi. di wax rek ne képp ku ci amul lu leer bu soobee yàlla bu ñu wooyee ci suñ numéro 77 913 36 68 913 36 68 wala nga woo ñu si suñ numéro 70 467 13 41 incha allah 467 13 41. bépp tawat bu nit am bu soobee yàlla bu wootee ci numéro boobu wala nga yónnee ci message incha allah rabbi yàgg-yàgg danañ la tontu. te itam ngeen ñuy comprendre ci message yi, ndax léeg-léeg itam message ñëw ñaari fan duñ ko lire ba ñetti fan sax. loolu lépp lu koy waral xat-xat xam-xatu jamono, ndax itam appel yi mi ngi ñëw, waaye itam noonu lañ ko booleeg suñuy yitte bopp, ndax itam tooguñ rek di nelaw, dañ ko booleeg suñuy yitte. waaye képp koo xamante ne rek incha allah rabbi bàyyi nga fa sa message, waxtu wuñ demee ba jot am rek bu soobee yàlla dinañ leen tontu. mbokk yi comme noonu lañ leen ko waxee seen waxtaan waa ngi noonu. di wax rek ne danañ leen indi laat yeneen secret ci yeneen jamono. di wax rek képp koo xam ne rek bëgg nga ko incha allah rabbi boo ko defee suñ subhanahu wa taala dana la musal. wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërë ngeen jëf.